mbokk yi ñu ngi fii ci stade Léopold Sada Senghor. Ñoom ñaar ñu ngi léewtu. Balla Gueye mi ngi jiital tànku càmm, Gribourdo mi ngi jiital tànku ndijoor. Ndeysaan ñoom ñaar balla mépp na. Balla doon na door giri jël ko, giri jël ko. Balla bañ na, balla bañ na, balla bañ na. Giri balla ñoom ñaar ñu ngi xeex. Ñoom ñaar ñu ngi xeex. Lay lay la la dajewaat nañu. Ñoom ñaar dajewaat nañu. Giri ndax day génn saako. Giri jàpp na. Giri jàpp na, balla jàpp na. Giri ndengeñ na. Arbit bi mi ngi leen di yër. Guddoor yi yaakaaroon ci Giri Bordeaux ci balla Gueye la gën a feeñ. Giri balla, arbit bi atté na leen. Giri balla am na lu balla di wax. Balla sëgg na. Balla sëgg na, arbit bi nee na ko ñëwal ci diggu géew. Ci ndod balla Gueye avertir nan ko. Arbit bi sifflé waat na. Balla Gueye Giri Bordeaux. Ndeysaan ndaw lamb ju amateur yi bëgg cey Luc Nicolas ak Luc Nicolas. Ñi ngi xeex, balla doon na ko jël, giri bañ na. Ñi ngi xeex, ñi ngi xeex, ñi ngi xeex. Jàppante nañu, jàppante nañu. Giri Bordeaux ak loxo ndijoor bi jàpp na. Balla Gueye door na ci suuf. Balla Gueye loxo ndijoor bi jàppul mais mi ngi door. Tàggoo nañu. Kenam giri door na, giri door na, giri door na. Songo nañu ñu ngi xeex. Giri balla topp na ko. Balla taxaw na, defar na téere bi. Balla Gueye ngi ñëw. Giri ngi arrière, balla ngi koy topp. Balla bëgg na ko génne saako yi moo tax mu féete noonu. Giri génn na, giri génn na. Arbit bi nee na ko kaay. Giri Bordeaux demal balaa si tor bi joxe verdict. Giri Bordeaux ñaari yoon a ngi noonu ngay génn géew bi. Ñaari yoon Giri Bordeaux génn na ko géew. Si tor yaakaar naa ni bu arbit yi. Giri Bordeaux génn nga ñaari yoon saako yi. Woo nan la. Giri Bordeaux balla Gueye ñu ngi xeex. Balla ngi door, giri ngi door. Daje nanu. Giri balla door na. Balla door na. Giri Bordeaux balla Gueye. Balla ngi door. Arrêté na combat bi. 20 minutes dem na. C' est logique, il a un ballon xeex kat da ngay xeex moom. Bëri kat da ngay bëri moom. Mais nag balla bi ngi xeex de. Waaw xam na moom kii rek mais combat bi neex na. Neex na de. Neex na waaw. Dina gën a yàgg nga yaakaar. Non bu ñëwaatee yaakaar naa ni kenn koo ëpp sa morom ku gën a ku mën a gën nax sa morom mën nga koo daan. Parce que fi ñu toll naxaate la. Fii naxaate moo des léegi waaw. Gisuma woon lamb bu gaaw bu yeex. Lamb bu gaaw laa gisoon. Balla jël na giri, giri bañ na. Dem na ah balla jëloon na tànk ba. Giri génne na ko. Balla sëgg na far suuf. Giri giri génnaat na. Giri at 21h01 maanaam bëri nañu ci deuxième round bi lu mat 9 minutes. Bi lamb ji jeex na, lamb ji jeex na. Balla Gueye. Félicitations. Condamnement. Lamb. Lamb.
frère. Tu es mon frère. Frère. Je suis trop content de toi. On est le frère. Mangi Diogo. On est le frère. C'est un combat très important pour Yoko. C'est un combat très important pour moi. C'est du sport. Je vais vous gagner, je vais vous gagner. Tu es mon frère. Il y a un peu de temps. On est des frères. On n'est pas des ennemis. C'est la vie. Hein. On est ensemble. Faram mo la da nga lu way ndem ci yalla yeb kep kuy julli te da ci ngi lew do yalla yeeram te jegal giri berto mi ngi mem hey giri ngay xum de bala ngay bayina ko lan la waye yag nañu ko ah way bala bala e bala bala ciokas hey dañuy xex len lolou dañuy xex taw na japp xex nañu bala japp na do ci bi ko beug de ñaar ñaar japp na lañu ko diko door ci farga bala door la ilaha illallah bala door mu daanu bala bala gay giri berto dina ko door mu daanu lu xew giri berto bala gay ñu ko bala jël na ku ya ngay xex bala jël na ku yu metti la ilaha illallah eh kawa mo na fofu kawa mo na fofu metti won sank la ilaha illallah amna lu muy neub bala giri neena la giri amna lu muy neub neena la giri amna lu muy neub day genn ci ko day genn giri nga dox ci ko bala gay door eh bala giri bay repp bala rapi da ngay xex da ngay xex da ngay xex ñom ñaar giri door door na am de jam door da wala lam de la ilaha illallah bay bu ko ko ne ko giri ko do parce que ñaari mari dawna jël ko dawna jël ko dawna jël ko baxu baxu dan nako dan nako bala dan giri ah way bala dan giri bala dan nako bala dan giri bu ko jele dan ko waw bu ko jele dan ko dan nako jeli nako dan ko wa dan nako da ko lamato jela mi waw dafa wacc nuru ji ko mais li moy waré fu li moy waré fu bay mi ndjay lu muy wax li moy waré fu bal kay ni mara ndjay bay ndjay bal li mu def moy waré fu de dan nako jeli ba bu ko dan sax bal dan giri berto jeli ba bu ne la ko dan waw dan waw bu kar waaw lamit waaw bala dafa nuru deug la bi mu nuro waaw weto ak mom waaw parce que xam na ne buñu awé ci souf giri bor dem la dafa kaname deug la buñu démé ci souf bala day yef avantage parce que souplesse bi day fay deug la mais bala liko arrangé wu kon mom la ubé combat bi bu kon jami tolof tolof parce que jël na ci kouba kawoté waaw waaw bala tay beure rek la waron def moy mbokk mais nak jël na ci lu ay